joor di way tanu silla ñeppale tali ko woon sëriñ Seex ngaari bay gaaj la ngaari repeete yal na nga fekke takula baayom xaadis la amul moroom si la jaloore léegi la ba mi dor des ko daan ndamoo la ilaha Mustafa Rasul la ilaha Mustafa Rasul la ilaha illallah Mustafa Rasul langare rafetel yàlla nga barkel ni peppum suuna makan fi baabu raxmatu magob sunu tariixatu waaw borom ndinde saadatu xam ngeen ne mbootam baare na ma wax bi la ci ay ndamam yoo xam ne gàcceel nay kemaam ñu xam ne kooku ay mayam jagle jore la jaafe na soobu na Bamba maami Cheikh am na ceenam yay man la jeex waaw xam ngeen ne Gànnaar na su la neex Jolof ba Jurbel yàgg na waaw topp na am di baayu Cheikh fal na ko de am na ci mbër yooy laquna waaw
yéena bokk aw doxin yéena nuro ci maanu gan Ahmadu kenn ku la gën yoonu Bamba jafe na ba Seex Suma ak Seydi Tëbal ñenn ñamel ni ay tukkal boobe nga farlu mel ni bal ba jiitu yegg jafe na yoonu murit wi sopp la géej joxe sa yëf yëpp si la di jooy Cheikh Amdi waaye mas la géej kon ku fa jiitu gaañe na amoon na xëy bu caag rawam ba daana jeneer si lay biram batagu baayam fa këram te booba gànnaar sori na boobe ba tey si la masula daay masula tee kig la xasaay dawal sëriñ ba ak jooy ba sëriñam ba jiitu na mun farlu woon na mbari yooy bu tollu ñe fo dee la yaa di magu murit yi tey jiitu tufa lu jafe na yaa njëkk a am si la ñendi fasi borom xaram yaa di la seen nga mel ni gaynde gu mujjin ba léegi fépp maa ko naa yare yi mbir yare yi ndam tanu damay day maana jam yoonu murit fépp la xam ndaw lu la sóoru rekk naa dema moyul magum cosaan moo xam ne ma la may yosaan ndegem danga bëgg fanaan jëppe yendo gi baare na jaayal bala ay ngay lëfe jaayal bala ay ngay lëfe Gary
nga saado to fadal Cheikh Madi Bari Jalo lay rijalenge awal Bari karanga dar kharenga badar
tan Cheikh Madiba ajanay sani do yaay yeri jalo lay jalage
baas bi ak taxawaay yi nga xam ne moo lañu am ci barab yëpp loolu du lu rafet du am solo kon yàlla suñu mu dugg seen biir dafa leen taw fexe ndam ba ngeen ci yéen ngeen àgg ci kaw seen yoon di dina taxaw nag ci tarbiya gi maam sëriñ ak mboolem ñi nga xam ne bokk na ñoom suñu dëgg ñu ay sët nañu tarbiyaat ko nañu te tàqalee nag jigéen ñi ñu ci yàlla lañ jëm ngërëmul yàlla lañ jëm lii man jigéen ñi mën nañ ci am lu jeex ci day dagan waaye nag nanu dem ci yàlla nañu àgg ci yàlla ak ji woo xam ne nii ngërëmul maanaam doon ñu sage kon nañu tarbiyaat gone yi te tàggale góor ñi ak jigéen suñu dem maanaam man du fi jóg waaye nag ñu sàggal kenn ku ne bu toogee fii ak taali bu la si ne fële leer ga war na ko dugg ba ñu raam bi ñëw ci yow waaye tim sëriñ bi maanaam mel di wax lu am sago mel nga koo xam ne yow ndoxam kese ngay naan gars yi war nañu màndi bu jeexu buñu gisu sëriñ bi wóor ñëw dañoo war tàggate sa sago waaye te nag am na ñu naan suñu météo ci loolu la ñu jëm nangam ci nangam waaye nag na def attention de buñ mënta xàmmee it moom suñu jiw moom dugg kon nag mu yeggale ko faaw tax a jóg gone la ciy adde ne gone la ciy adde waaye yàlla xam na ne atte mag la yor atte ba bari lool te loolu mbirum suñu borom la mbirum suñu borom la waaye moom mu taxaw dër bala nga xam ne yiir na ko dara du rëcc jëm fenn sëñ Dan moom gërëm na ko ndax sëñ Dan moom gërëm na ko kon yàlla na ko fi yàlla def mag mu barkeel njabootam taalibeem yi ko yàlla booleel ñu yokku cofeel ci moom yokku bëgg ci moom te fu mu leen bëmax rek ñu leen di siyaare te di leen nuyu te di leen baalu àq di ñaan ngeen jéggal ñu dellu ñaan ci sunu borom bu boole jéggal ñun ñëpp wax ji moom xam naa ne xëy na yéen rek lay doon mu doon njariñ baara mii ubbi jotaay bi suñu baara mii topp ci kàddu Baye Serigne Ndoye ñi mu yónnee woon Abdou ñu ko jottali leen suñu jeexoon naa ba ci maam Serigne mi daanal kàddu yëpp foog naa ne jotaay bi mënuñoo wax yu gën a kaw yooyu wax yu mat sëkk la yëpp wax par benn wax joo ci jël rek mën nañ cee jariñu ndax ak leeral am na ci ak yeete am na ci te loolu mooy li ñu soxla ci jotaay bi kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. tey ñëpp xam yéeneem ak pas-pasam ak doxinam li mu fekk rek lay dundal te mooy suñu mbir ba dafa bëggoon waxtu wu ne muy xemmeem delluwaat ci ak ndaw ngir bëgg a liggéey yàlla Sëñ Tuubaa Baye Diaga mi fi mujj sëñ ji bi topp ca nii lañ doon doxee mooy roy Sëñ Madi Ba ci pas-pas bëgg boole ko Sëñ Madi Ba bëgg dundal ko Sëñ Madi Ba bëggoon amaat ak ndaw ci seen yéene bopp ngir defalaat ay jëf yu rëcc ci kër Sëñ Madi Ba bi yan bi tege seen loxo kon tey moo tege ci loxoom yàlla yi mi ngi koy dimbali di ko suusuraal yaa na ko yàlla eggale yéeneem ndax lu baax rek la bëgg ci kër te mooy mbooloo mi fi ànd nekk benn. ñu ngi sant sëñ Baara Diop ñaari baara yëpp ñu ko ñëpp waxee seen taxawaay rafet waaye ñaari baara yooyu itam daa am ñu leen di gunge ñu leen jàppale taxawal ci liggéey bi ndi bàyyi Serigne doyloo baaram yi mu nekk ci kanamam doyloo njaboot yi ñu nekk ci kanamam bu leen gisut lépp lu ñu nas mu xam ne dana jub mu bàyyi leen lépp suñu ab nim yi ma ngi ci biir sëñ di jëng yaatal ma ci biir comme ni ko sëñ Soxna waxee léegi doyloo googee ñu am bay taxawul liggéey bi noonu ñu koy taxaw su baara amee ngant baara mi nga siin léeg-léeg mu teew léeg-léeg du teew waaye ñoom ñëpp ñu boole seen i xol ak ñuy àndal carnet ba mën naa judd suñu dama jaay wala ku ma judd ñoom ñëpp ku fi teew ñoom ñëpp benn yéene boobu rek moo nekk ci ñoom bokk bëgg lu baax kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci seenu defar ak seenu matale moo tax lii mën a am tey di gërëm sang si toog signal yu nekk ci njaboot suñu Madi Ba si la gépp ñu ngi fi wala njaboot suñu Matar Marema ndax kër gu nekk am na ko fi teew signal bi fi teew na fi suñ maam sëriñ bi dara moom sëñ Baara sëñ Cheikh naa ngi nii te kenn ku ci nekk danga am ko fi teewal sëñ Moussa Sylla mii di taaw suñu Abdou Latif tey te astafurlah di doom suñu Abdou Latif te suñu Abdou Latif moom la ñu xoolal suñu Matar tey ndax mooy taaw mooy xalifa suñu Matar Sylla moom jaarem sëñ Mbacke Sidi mi ngi nii toog yilif njabootu kër sëñ di taxawal kër Baye jëwriñ kër Baye Sëriñ kon
sëñ Moustapha Sylla moom sëñ Fallou Sylla ku ne xam ne kon mbooloo mi ñëpp teew nañu te loolu mooy li am solo ci ànd ci rafetal ànd buy déggoo nekk benn kon ñoom ñi itam ñoo leen di ak cant bu baax te di leen gërëm bu baax ndax seen xol yi de lu baax rek moo ci nekk am nañ yitte lool am nañ pas-pas lool ci liggéey bi xam naa maa ngi tooñ suñu baara ji sax danaa ko tooñ xam naa bu doon ñu sant si la xëy na tool yi du jeex waaye liñ man lipp yi def nañ ko nag de dañu def nañ ñi taal bi def futtiku takk seen laxasaay di roñ di lippi di góob te loolu moo fi indi mbooloo mi fi nag kon donte nii nuñ ci doole bu doon ñoom tool yi du jeex itam wax dëgg yàlla bu niñ def ko ñëpp dafay tool yi jeex nag kon dama leen sant si la moo tax yéen tamit sant wax te di leen ñaanal ci seen barke maam yi baax ya suñu borom yokk seen fan eggale seen yéene bu baax a baax niñ koy ñaanal bokk taal ba yëpp maam Serigne nekku fi suñu nag waaye suñu laat la mi ngi nii du ma wax ne rakk waaye dama wax ne suñu laat ni dong ngay taxawee rek laa koy tudd du ma wax ne place bu rakk sax kon ci njabootu ci li googu rek noonu la ñuy doxee ma dellu si lii ñu tax a daje nag sant sëñ Diop sëñ Modou Diop mi nga xam ne tey moom la ñu fàttalikoo waajuram ba tam doon kuy teg ci taxaw ci kër Sëñ Madi bi ci turu maam Serigne nag ndax ma jóori nam ak njabootu siin gépp ñu leen sant bu baax di ñaan suñu taxawaay gën a yàgg seen yéene gën a mottaliku ci ngeen ko bëgg rek ñu wax ko bëgg ñun ñëpp sant seen pinc Sëñ Madi bi si la yëpp nag da ko tàmbale ci daara maan saxaadatu Ndofane Murit Ceew Daaru Rasaax dëkk yëpp daaru Ndindi ba ci ñaxal Caabura njaboot sëñ Omar Sylla nga fi teew ndax ni ma fi teewee rek noonu la fi teewee ñoom itam doomi sëñ Matar suñu Matar ngi nii toog kon mel na ne njaboot Sëñ Madi bi si la yëpp teew na ci tey na nga sant ñëpp wax ji ni wax ne waxuñu ko suñu kàddu bopp dañ koy wax ci turu sëñ Abdourahmane mi fi bàyyi ko ànd ak maam Serigne dem wax ko ci seen turu kilifa yi bàyyi Serigne mi yoroon kàddu gi te ngant tax nekku fi te it xolam mi ngi fi teew donte ne jëmm ji teew fi kon seen kàddu la ñu waxee mbooloo mi fi daje ñun ñëpp waroon na waajaataat gannaaw bu ñu sant yàlla ba noppi ci waaja ci defarwaat comme ni ko suñu jaxanaa daaneel léegi ndax ñun bañ ñu indi ci tool yi dañoo waxoon nañ dem ci tool yi liggéey la sëñ bi lañ waxoon démb damaa dégg ku naan Baye Fallou sëñ Sidi Mbacke lañ tey man dund Baye Fallou sëñ Sidi Mbacke Baye Fallou sëñ Moussa Mohamed ci kër Sëñ Madi bi ci la doon sëñ Sidi suñu yoon nekk ci moom sëñ Sidi indi ci tool sëñ Moussa Mohamed moo joxe ndigal nu indi ci tool yi démb dégg naa ku ñu tooy naan ko Baye Fallou di sa mën a déedéet tey ñun ñëpp Baye Fallou sëñ Sidi Mbacke lañ ndax sëñ Sidi yaakaar naa ne kon loolu daal ñun kër Sëñ Madi bi lañ jëmmal ci turu Serigne Moussa Mohamed mi yor caabi kër Sëñ Madi bi ci la tey wax nag li ci neex mooy waxtu ne ak dégg ak xam waxin da caa neex lool njaboot Sëñ Madi bi gi fi teew gépp tey man de xamoo ne danaa fanaan tey xamoo ne danaa fanaan Tuubaa tey jii damaa ñëwoon rek ngir dañ ñoo jox ndigal nañ daal demee xel xam la ñëw fi tey te ñëpp ci bokk yam yaakaar naa ne ndax bu liggéey bi jeexutoon kenn du fi déplacé fi tey kenn du ñibbi de dañoo ñëwoon indi suñuy bagage indi suñuy xayma indi suñuy lan amagu suñu fu yéene di comp di ci lekk bu doon juróomi fana bu doon fukki fan nañ fi toog ba ndigal ñëw bu ñu xëyee dem ci liggéey bi toll fi mu toll li ci des bëreetut ba fii ñuy wax sax néew guñ yeeyu ko xam naa dañu yeeyu ko ñëpp yeeyu ko waaye dañuy wax dem leen toog ci daal bi déglu ndigal lañu wax loolu lañu waxoon ba ñu jógee ci jaag ba waxuñu leen dem leen ñibbi dem leen toog ci loolu suñ ñibbi itam am nañ ngërëm ndax xam nañ ci yeeyu rek lañ jëm donte ne ci kàddu itteegut kon ndax jàpp naa diggante boobu ay xat-xat ak jafe-jafe ak yàkkamte ak ku mën doon bu doon sama jëm jiitam jërutoon mu di jàmm ñëpp mënoon nañoo xaarante déglu buñ ndax ku xamoon ne ku yaakaar nga am fukki fan boo yaakaar ne am nga benn fan wala ñaari fan war ngaa sant yow doole sant sëriñ bi kon ñun amuñu yàkkamti amuñu bëgg tànnalu suñu bopp suñu tànn mi ci tànn sëriñ bi ndax indiwul suñu bopp ci tool yi indiwuñu bis sàngam lañ jëm ci tool yi sëriñ bi moo ne bis sàngam dem leen ci tool yi te ni ñu joxe ndigal ñu dem ci tool yi itam bu subaa dañuy jox ndigal ñu dem jox na ndigal bu noppi ñu woote gàmm gi dem def ko noonu ko bëggee wallahi rasul sëriñ bi boo xoon ne fii ñu toog ndigal fekkaat na fi ne dem leen Matam wala dem leen Tambacounda bari na ci tool yi kam yoo xam ne duñu delluwaat seen i kër Tamba la ñu jëm kon amul moom boppam amul xamu ci boppam dara yàlla na yàlla ak sëriñ bi dimbali bañ tëkku ci ndigal te bañ a gën ndigal loolu rek mooy li am njëriñ li ci des nag wax ji daf na ñuul lu bari waaye li ñuy wax lu mu gàtt ci ay positif rek ci lañ koy waxee ci positif rek ci lañ koy waxee ci pas-pas ak waxaan pas-pas te kenn ku ci nekk ñaan yàlla ñu bokk ko déggandoo ñun ñëpp ndax Cheikh Ibra mii ñu wax tey jii kan mu jiite yoon wi mën a dudd Sëñ Tuubaa dudd Cheikh Ibra pas-pas rek moo ko may te wóor na ma ne Sëñ Tuubaa la mënoon tey jii la ko gën a man
ku liggéey sëñ Tuubaa defal ko loo mënut sëñ Tuubaa daan la defal lu la jomb daan la defal loo xamut noo ko mën a amee kon nañ góorgóorluwaat ci pas-pas yooyu te dëgëral ko bu baax a baax fas yéene ko yokk na ko sëñ Madiba doon doxee rek ba tey jii tey njaboot sëñ Madiba teew fi ñun ñëpp ñu ànd ci loolee te Cheikh rek moo ne woon li yoon wi rëy dégguñ ko ci kenn Cheikh rek moo ne woon bismillah jàmm ndeketee sëñ Tuubaa moo xaral la ndekee danaa am wujj de sëñ Tuubaa wuta na ma wujj sëñ Madiba kat si sëñ Madiba mii sama wujj la kii de bu ma ne teg mu jaar sama kanam jàll li yoon wi rëy li pas-pas yi bari Cheikh lañ dégg ci tànn boobu sëñ Madiba la ko tànn gon loolu kon wóor nañu ne Pastef rek ak doxinu sëñ Madiba moo ko doy moo ko neex ba mu tànnal ko la kon ñun ñëpp nañ jël soit ci melo yooyu ak pas-pas yooyu ndax ñooy jëmmi sëñ Madiba tey ñooy royatee fu sëñ Madiba loolu nag du caaginu doom la wala sët la kenn ku ci nekk ci njaboot sëñ Madiba boo dee doom bu dee taali bu dee sët ñëpp ci bokk yem kenn ku nekk da ngaa représenté sëñ Madiba bëgg koo kennal te bëgg a wane kenn ku sëñ Madiba kon nañ góorgóorluwaat ñi ko sëñ Cheikh na waxee léegi ci kàddu yooyu defaraat suñu xool defaraat suñu jukko li ma wax ne léegi ci pas-pas booy natt sëñ Tuubaa doo mën a xam kan la te it kenn du ko mën a xam ba adduna tukki waaye da ngay natt ci ñaari pas-pas yi rek nga xool Cheikh Ra ci doxinu Cheikh Ra ci kanam sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Buso sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane Lo ñi kenn ku ci nekk boo xoolee xool Cheikh Ra te ñëpp ci kanam sëñ bi lay nekkoon kii daan naa fi li kaamil alxuraan kii dundul sunna kii bu ko neexee du julli ci kanam sëñ Tuubaa te lépp ci kanam sëñ Tuubaa la waaye nag kenn ku nekk sëñ bi xool sa mbir ba gis sa doxin gis fa nga toll mu bàyyi la ca la nga nekk kon loolu mooy li nu fi dajale tey jii te mooy pas-pas ba sëñ Mbàkke Buso li muy baax li muy doon sunu nitu sunu dëgg ba borom xam-xam yëpp natt def am nattukaay coom di ko natte dafa am bis loolu ñun ñëpp dégg nañ ko buñ ko fekk itam mooy bis ba sëriñ bi doon waxoon nañ ko gis weer yi nañ màgg sëlmu ndax loolu coow lu bari la woon jamono sëñ Tuubaa bañ doon séntu weer ak coow la jàmboon waaye ay naar dañoo waxoon sëñ Mbàkke Buso ne ko yow de kenn jaaxalul yow yaa nu jaaxal ndax yow bu dee natt islam nga doon jëmmi islam buumu islam ci sa taxawaay yow kenn jaaxalunu ndax dañ nga réer xam nga li nga war a xam te yaa ngi dundal islam yaa ngi dund ci sunna kon jëf ji naka nan la ma daane loolu rek moo nu jaaxal bu am jaaxal nun leen loolu moo nu jaaxal waaye daf leen wax ne leen daf leen tontu ni leen man de ki ngeen di wax yéen da ngeen ko xam waaye man xam naa ko te am dul ma jàpp ci moom man su ma waroon waxuma lu weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent waaye su ma waroon fukki fan wala lu ëpp fukki fan ak nangam ca la ma ko waxee rek su ma sëñ Tuubaa joxe ndigal li ma waree damay waree kon li ma bëgg a jàngale pas-pas rek laay jàng waxuma leen pas-pas rek laay wane te ak fi islam bi ko islam teg ak ni ko islam ngaan kon moom dafa gëm ne ndigal rek mooy jariñ te loolu ca la maam Cheikh nekk ba am la mu am ca la sëñ Ndaam Abdourahmane doo nekk ba am la mu am kon ñun ñëpp ñu bokk xam ne pas-pas mooy jariñe moo doon jariñ di moo jariñe tey ñun ñëpp ñu fi toog am na ñu fekk woon jotaay ba sëriñ am sunu sëriñ Souhaïbou Mbacké mos na noo yóbbu kuppantu ci am at ba muy gor suuf si bees soosee ba mu eggee ci di yooyu mbooloo mi def ba mu ñëw mbooloo bari la àndal ñu yàq njaboot sëñ Tuubaa àndoon na ku ñax sëñ Basiru Mbacké xel xom moo doon jëg waxtaan wa waaye li bëgg wax ci waxtaan wa te poste bu laay wane ba tey sëriñ Souhaïbou sëriñ Souhaïbou ko yar bu nekkoon ci ëttub sëriñ Souhaïbou moom it ku xam sunna la te gëm sunna la ma wax keroog su fekkoon ne dégg naa ko ci koo xam ne dama koy naatale du ma ko mën a jàpp waaye ci waxtaan dafa woon ne bu waxee wax ci fa caa boole wax jox dafa ne Sëriñ Tuubaa loolu di wane Sëriñ Tuubaa di war a mel Sëriñ Tuubaa ak liggéey Sëriñ Tuubaa di ko wane waaye dafa wax ne sëriñ bi dafa am bis ay naar ñëw ci moom gàdd gi ay naar ñëw ci moom waxtu julli jot ñu noo def ci jàkk ja sëriñ bi génn tëll di dem ci julli ji naar yi topp ci gànnaaw dem julli ji mais naar yi romb nañ ci wane yi ñuy misaala ñuy feteñ ñoom julli ji wuñ de bi sëñ bi dellusiwaat toog ak naar yi ne ko ah Mbàkke yow nee nga yaay takk ndi Rasulullaay yow ni nga mel ak li la diina ñore ak li nga xam yow lu tax nga bàyyi sa njaboot ñuy tey ñuy noddu ci jàkka ji julli ñoom def fii di liggéey loolu ñun jaaxal nañu boo na ko mënee bu fekkee mën nga ci wax wax dara sëriñ bi ne tekk dafa leen wax ne leen yéen de yéen a am ci man kumpa waaye seen maam Rasulullaay xam na ma man de defe naa sama borom loo xamante ne bii ci coobareem nag la wax ci coobare ak man ak kattanam ak sañ-sañam
may na ma lépp loo xamante ne bii képp ku ma gëm-gëm ci pas-pas te yaakaar ma te doyloo ma ànd ak man ci lii yoon yu ma teg ñi ngeen wax ne day dañ faa bañu julli jiwuñ man ku ma liggéeyal benn bis wala ay waxtu ay saa suñu borom mën na ci sukkandu joxuma la yow jéggal waaye jéggalaale sa juróom-ñaari maam wax sëñ Tuubaa la de sëñ Bassirou Mbacké mooy nettali te yéen ñëpp yéen a ngi dégg ci rajo yi ay waxtaanam muy doon borom xam-xam bu sell waaye ci kanam Serigne Cheikh moom Serigne am sut la ko doon waxee nag ñu ngi toog borom xam-xam dina ña ko toog kon daal su ma ko déggoon ci borom xam-xam loolu du ma ko mën a gëm waaye nag da ngay naat sëñ bi de daa bëri ay melo de ndax nee na tëli jàkk yi dem julli ñëw fekk ñu doon feteñ muy leen tepp leen ko dindi leen ko mu set wecc jaamu leen seen borom lépp lu ngeen di defati ba jaamu yàlla ñëw bàyyi leen loolu dem loolu sëñ bi wax na ko ba taay waaye lii moo ko wax ci kàllaam boppam lan muy sunna kon li mu bëgg wax rek ci pas-pas boobu ci laa pas-pas moo na fee pas-pas laa bëgg ñëpp ñu jàngaati te xam ne kenn te mooy lépp mooy ndigal rek benn bis man damay toog di nettali wala am ku may nettali ñu toog ci meloo sëriñ bi ba tey te sëriñ bi kenn du ko mën a xam dafa bari ay buntu yoo xamante ne bii buntu bu ci nekk boo ci demee mën na laa jaaxal sëriñ bi dafa yëkkati soxna jox ko maam Thierno jëwrinam borom Daaru Muti am ku mu doon jox soxna ne ko yutal ñu fas ko ne ko yutal ma ko nañ ko yuddiw sàngam maam Thierno laablu sëñ bi ne ko diw de mooy daa mel ne yor na ñeent mu ne ko lu sa yoon ci loolu yutal ma ko mu ne ko bu doon am ñag bàtti nañ ñag bi mooy wax diw ni ma moo jur sama baay mooy sama maam kon loolu amut laajte dañuy wax ne kenn du weesu ñeent soxna ci sariya waaye lii sëriñ bi moo ko wax moo ko def lu ba ko maam Thierno ne diw yor na ñeenti soxna def na ko lu sa yoon ci loolu demal litu ko maa la ko digal amul lu ab kon sëñ bi moo bari ay bunt sëñ bi moo bari ay melokaan moom la yàlla dénk lim dénk wa yàlla xumaa laa tax la mën kenn xamul lu mu doon te kenn du ko xam bu mukk moo bari sañ-sañ moo bari man-man ci ndigalu suñu borom nag ndax moo def suñu borom bu ko kenn mënta def bu ko kenn mësu koo defal ndax nii sëriñ bi jaar ci àdduna ak Seydina Muhammad alayhi salaam te moo ko tax mu yéege ko nee na bu bis fiñ ci ma ñun ñëpp dañu ma xam Sëriñ Tuubaa ndax yonte mooy jóg di wanewaat kan mooy Sëriñ Tuubaa ak fi mu jaar ak moom bu ñëpp teewee lu yàlla mos a bind teew ba bis ramb ba yonte mooy jóg jàkkaarloog bi dee fi di leeral kan mooy Sëriñ Tuubaa ci martaba yi ko suñu borom sedd kon loolu parenthèse bu ndaw la loolu ci bëggoon jàng rek pas-pas lañ ci bëggoon a jàngale pas-pas lañ ci doon leeral man maa dégg si kenn nit lu ma de maa dégg ci rajo bi muy wax may dégg ab sikkarkat doon ànd ak Serigne Cheikh Baye bu góor di nett ñu muy def benn plateau ñu koy te muy waxtaan di ko wax melukaanu sëñ bi ni mu àndoon sëñ bi nee na benn bis dafa ànd ak sëñ bi ci ab tournée bu ñu doon def Serigne Cheikh Baye bu góor nee na tournée bi yàgg lool nee na muy sikkar ba mujj sonn baat bi dee wet nee na muy sikkar bay deret di génn nee na ñu yërëm ko ne ko tegaa noppalu nee na sëñ baa ci bi di leen dégg de nee mu ne teg ndax mbooloo mi ñoo ko wax ndigalu tegaa noppalu ndax gis nañ ne fi mu toll ak fi mu waaye nee na Serigne Cheikh Fall Baye góor moo da ko woo boobu ñëw ne lu tax nga bàyyi li ñu wax lépp dégg naa ko waaye dana ko nangam tànn demal ko sikkar yi laax boo doon dee demal sikkar lii laa la dégg kon mbooloo mi ñun ñëpp nañ seet ba xam li Baara Diop wax léegi wala suñu caan wax léegi ci pas-pas bi ñu war a dundaat tey te pas-pas boobu rek moom la suñu mbir doon dund dégg naa fii léegi ci jàg bi suñu laata gi ñuy taxaw wax yi bari na waaye ba ma ci jëkk jàpp rek dana man ne damay toog mu yàgg may léeg-léeg ti maa dem jébbalu ci Baye Fall waxut xiibut am sëriñ ñëpp de ndax daana xulóos la waaye dafa wax ne Baye Fall yi nangu duñ nangu ndigal yi tegu seen kaw bi ci set te duñ sonn duñ dajti te amuri ndigal moo koy jariñ kuy dund ci ndigal yaa ngi naan kon pas-pas bu ak àll boobu la ko waxee waaye waxul ne dafa xeeb fi mu nekk waaye dafa xam ne rek bu dee dox Baye Fall yi ñu ngi dox Baye Fall yi nag Baye si la ci lañ bokk de ku nangu rek yaay Baye Fall ku nangu rek Baye Fall nga ku jaar ci yoonu Baye Fall te mooy nangoo jëfandikoo ndigal bañ a bëgg ci sa bopp dara bañ a wut sa bopp lay tàmbali sa bopp lay wutal sa bopp lii mooy melokaanu Baye Fall Baye Fall yi nag ci lii lañ nekk ci lii lañ di dund man mii wax ne Baye Fall la bëgg naa xaw doon de waaye damay leen ba toog bu yàgg ma yedd sama bopp ndax jukki Baye Fall dafa diis lool ni ko matale de ndax da ngay bañ a bëgg ci sa bopp dara bul bëgg dara bul am dara loolu nag dëgg Baye Fall moom loolu man tudduma kenn waaye sa bopp léeg-léeg mu wut sa bopp ndax dëgg Baye Fall dafa diis waaye dëgg murid saa def nag te mooy bunt bi moo gën a diis lépp ay murid lañ bëgg doon ay saarix lañ bëgg doon dañu bëgg a nekkal ku kennal Sëñ Tuubaa kon lañ delloo suñu xel yi te rafetal suñu jukki yi ak defaraat suñu sëñ Cheikh naa dafa wax baat bu am solo léegi wala at bii damaa toog bu mu yàgg ci baat bi
sama yaram di daw ndax may gis loo xamante ni bii loolu nag du caagi ni ma ñàkk leen a naw du caagi ni ma ñàkk leen a doyloo waaye may xam ne lii de addunaa ngi dox te fu mu jëm bu yàggee ku sa baay fi mënoon sa baay borom possible la lu la kenn du ko mën a waxtaan ci jotaay di ko tudd te ñëwuñ iskay man mii di wax ak li may xiimoon ak luñ mën di wax rek ba li ñu may wax rek bëgg roy seen Cheikh si rek moo ma ko yóbbee donte du ma ko mën a jot tam bëgg ko roy rek moo ma ko yóbbee